arit Allah ji fallu mbacke yalla yalla ko leral te tassu ci barkel may ñaanal nak ki nga xamne ku ne amine yalla na nga guddu fat son excellence le president Abdoulaye Wade yalla na dundu 120 ans sans ordonnance may nuyu sama dom keba keba nit melul nimu waxe nim jëfël man keba bi nga ñëwé sama kër and ak Lamine Faye sama dom ji ma andé yow dem ci mayoro fay mi la nga waxon rek nama yaay bu bis ba sa xol dina sedd billahi wallahi barke seigne fall sama xol sedd do buy ndax andi lolu ay militant pds da nga no andil ay militant yu bes yow da nga yok ci yax ñax mi karaw té lolu moy parti keba ya bax bama la gisé samay dom dañ né yaay ki gor pire la ma di la andil nuyo mat nuyo nas sama dom mi nga xamné moy sa xarit nema keba amul tiaxam lo waxon rek ak man ak mayor ak karima kenen ak kenen feñ na tay fi waye dama dina fi nga ñew fi ta ñew nga wara ñew xam nga lutax xale beus bobu ci jamono xale bi satul xale bi fenul xale bi tapalewul xale bi laxasul xale bi laqartiwul xam nga lu ko senegal xamé Karim au travail xam nga luy xamé Karim mom kenn duko war Karim homme de chantier xam nga luñu xamé Karim Karim disponibilité lañ xam ci mom xam nga luy xam ci Karim expérience pour le Sénégal et les Sénégalais la nit ñi xam ci Karim may sa wad xam nga lu nit ñi xam ci Karim am yar am teggil am sutura am njariñ bu wax ji béré du Karim wad waye bu wax ji néwé bu liggéey bi béré Karim Wade la amna ko wax legui appayage kuko fi indi kan mo fi indi aéroport Blaise Diagne dama len di laaj case des tout petits ta xalé jang à bas âge kuko fi tabax dama len di laaj grand théâtre bi ñu kuko fi indi dama ne koku ñew nga ci ko xamne mom nga wara andal gëreum na la sante na la sigil nga ma sigil nga parti démocratique sénégalais sigil nga responsable fi tok yépp ndax ngor rek nga fi waré parce que fi ñu toll su fekkone Karim dafa yor ay million wala PDS yor ay million bo ñëw dañ nan mo lu fi indi waye fi lu fi xew ya ko xewal yow ya tal tal day gi demb ya ko tal tay te ya koy tal ëlëk denk nañ la sarak joju xama sama ak joju andal ak mom ku goré ku nango liggéey ko am experience ku bëgg Sénégal fa Karim Wade ne ca Qatar bu nango ñëw Sénégal war gëna xamné ki moy doomu Abdoulaye Wade gaynde du jar xar gaynde lay jur Karim Wade dafa bëgg dimbali wa Sénégal suxal leen ni mu suxalé rew yi mu suxalé ma di la gërëm bu baax di la sante bu baax ndax gor nga julit nga yaram nga waye billahi fekk fi do Moussa Sarr Fari Diop biñ dem tala tay leer jam jawdin jam Moussa Sarr tante yobul lo de keur neen ni Diop mar signaré diko ragal fekk nga fi sette kuma nga ngali moyo ma ci am jurbel Amar Aram Bakar moyo ma ci am jurbel borom talata ndeer borom ceubal ñay mané fekk nga fi ko xamné sama chanson de tous les jours moy bour la ca gandjol ndax baragay mamam waye nak emir la ca Qatar xalé bu nango liggéey xalé bu am job billahi li nga def do ko reccu barke serigne fallu mbacke do ko reccu nima la ñaanalon rek lo ci son rek yalla bo ci reccu dara té nak Abdoulaye Wade ko xam xamné ko lebal ker mu fay la guddi Lamine Faye ma ngi lay gëreum yaay sama deret yama andil keba yanu bolé ak mom ruslowula ruslowuma ruslowul parti bi yalla na nga gudd fan yalla na ngeen gudd fan yalla na nu yalla defal japp dama ne no ngi dem te ñew bu nu delu sé mu gën fé neex no ngi dem te ñew La démocratie, ce n'est pas d'aller épisodiquement dans une urne pour y mettre un bulletin de vote. C'est ça la démocratie. Mes chers amis, je vais être très, très, très court. Tant que vous me souvenez, faites-le, faites-le démocratie. Soumaï Tambalé,
damay tambalé Cyril wa PDS lima lak ci sérel o sérel refu bamnu ka jogay moy buñu lal gaydé gaydé ëpp na lal ndax day mat day wéx ginaaw suma nuyo wa parti démocratique du sénégal yépp di nuyu ñi nga xamanteni ñoo ngi tok seen biir kër di ñu sétal di jël nuyo bi di ko tek suñu loxo maam président ablaye wa diko ñaanal ko di fan wëru yaa bu ñu am kaddu yi nak may yëgeeti kaddu ñaari minute la ndax togaay gi yag na kaddu yi may yëgeeti ci loxo ki ma koy tek moy le président Karim Maïssa Wade PDS amna ay gayne amna ñu koy xéxal amna ñu fi né tok muñ ko amna ñu démon amna ñu ñëw amna ñeneen ñuy ñëw ñu melni man di wax militant ak militant PDS yi soore tedd na ngeen ñaraw PDS fi mu toll ni gayne plus la am te keba kanti la tuddu au soir du 25 février, Inch'Allah, je prends l'engagement devant tout le monde. Je vais battre le Benno Boko Yakar à Fadi, à Louba, à Kanata. Vive le PDS, wassalam. Karim Maïssa Wade pour ñu dem xex wuti gagner inshallah le 25 février jamono bu nek ci parti jamono bu nek dafa am lu ci xew di xew nak kon moy li moy sénégalais xam nañu ni tay il faut ku ñu ñew ci parti démocratique sénégalais nek autour du notre candidat Karim Maïssa Wade pour inshallah rabbi ñu jël ndam li le 25 février kon boko no du parti démocratique sénégalais de l'ensemble de ses responsables au nom du président maître Abdoulaye Wade au nom de Karim Maïssa Wade Kanté Keba ñu ngi lay wax kon ahlan wa sahlan bienvenue au parti démocratique sénégalais sur frère yaa sur sœur yépp dañu and ak yow ñu bokk liggéey autour de notre candidat Karim Maïssa Wade pour jël ndam ci bu soobé yalla merci jafé jëf merci beaucoup président merci